ñoo ngi fii ci tournoi bi nga xamante ni waa Kondiaka ñoo ko organisé defal ko ki nga xamante ni mooy sunu grand sunu xarit sunu mag joo xamante ni fii la nekkoon Kondiaka vraiment sonn ci sport trop ñu gën koo xam ci Cheikh Niang Mori ñëpp xam ko ci sport Tivaouane nga xam carrière am lépp joué ko ci beneen équipe lépp Kondiaka la ko joué gis nga nag tournoi bi mu ngi commencé woon ci li nga xamante ni mooy célibataire ak marié xale yu jigéen yi ñii may interroger nag dañ leen a gagné ñoom ñooy marié yi célibataire yi xaw nañ leen a rek ñii nag ñooy ñi nga xam ñooy vainqueurs yi ñoom ñoo gagné ñoom ñooy célibataire yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla may leen jëkkër ragal naa ne bu déwee na ñoom ñii ñëpp ci équipe bu marié yi la ñuy bokk ndax ñoom ñëpp kenn ku ci ne da ngaa bëgg jëkkër mais nan ngeen def ba gagné marié yi mën leen ay ndëkkate leen mënuñu dara mën leen dugal d'accord léegi naka nga gisee initiative bu tournoi bi naka nga ko gisee. waaw avant tout ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen remercier parce que lii ku ko gis xam ne fair play la ndax boo gisee tey lii nga xamante ni mooy initiative bu ñu def lu rafet la vraiment tey jël première heure bi jigéen ñi football ko entre marié ak célibataire aussi mu nekk loo xamante ni ku ci nekk war nga cee roy ñoom it ñu def initiative boo xamante ni bu rafet la lii dafay boole ay koñ day tax nit ñi gën a am affinité nit ñi gën di bokk aussi di am ay kër yu baax parce que le sport dafa neex dafa bokk ci dund tey bu ñu ko defee ñun ñëpp dañoo am couverture nga gis ni kaf di ree te lii lépp lii moonu ko ngay defal Cheikh Niang Mori lan ngay wax ci moom xanaa rek ñaanal ko yàlla mu àggaleeg ndawam ca àjjanay firdawsi ndax nag kuy rendre hommage koo xamante ni moom ko doon nekkal yaa ngi koy bàyyi xel ñoo ngi fii ci tournoi bi nga xamante ni waa Kondiaka ñoo ko organisé defal ko ki nga xamante ni mooy sunu grand sunu xarit sunu mag joo xamante ni fii la nekkoon Kondiaka vraiment sonn ci sport trop ñu gën koo xam ci Cheikh Niang Mori ñëpp xam ko ci sport Tivaouane nga xam carrière am lépp joué ko ci beneen équipe lépp Kondiaka la ko joué gis nga nag tournoi bi mu ngi commencé woon ci li nga xamante ni mooy célibataire ak marié xale yu jigéen yi ñii may interroger nag dañ leen a gagné ñoom ñooy marié yi célibataire yi xaw nañ leen a rek mais nan ngeen def ban gagné leen yàllaa ko dogo rek mais bu dee football moom def nañ ko. nga yaakaar moo yàq match bi. góol bi moo ko yàq nee na man la dem xool ba absenté. yow la doon xool ban dugal ko. waaw man la dem xool. d'accord léegi gagné nañ leen ba pare nga gis tournoi bi nga xamante ni moom lañ doon organisé doon ko defal Cheikh Niang Mori lan nga yëg ci ni par exemple moo waral waa Kondiaka daje pour def li nga xamante ni mooy tournoi bi. waaw ñu am ci mbégte ak bànneex xëy na moom moo ko daan def te yàlla jëlee na ko fi dañ koy ñaanal yàlla fa mu nekk gën a ko fi mu jugee mais duñ ko mës a fàtte ci xel yi parce que def na fi loo xam ni mën naa ni monument la te duñ ko fàtte di jug ci xel yi. dañuy fàttaliku benn nit boo xam ne def na lépp ci Kondiaka macha allah di ko ñaanal yàlla moom it yàlla yeesal yërmandeem vraiment kontaan nañ ci participer ci quoi. surtout sensibilisation bi ci wàllu ñi nga xam ne fair play la dañuy kaf amul gagné ñi di ber amul loolu. waaw loolu laa la wax El Hadj bu amee coow rek échec la lii 100% fair play la war a doon dinañ la gaañ nga baale dinañ la gagné nga mer yóbbaale ko mais su amee coow ak xuloo xeex rek échec la vraiment ñu ciy ñaax ñëpp rafet na macha allah yàlla mais des fois gis nañ match bi mais vraiment vétéran yi xaw nañ leen a rey 3-1 lañ leen dóor. waaw noonu la mënoon demee parce que match bi ñu ko organisé fo doog moo tax ñu organisé woon fair play rek donc mer nañu sax mais mënut a ñàkk ci football sa neer bu tàngee faaw nga xama rek mooy loolu mais fo doog lañ ko jëlee ñun amuñu ci luñ ciy gañ amuñu ci luñ ciy parce que Flo dañu wax sànq mu ni non bu fekkee ne am na mer rek mooy affaire bi day yàqu quoi même bu fekkee ni dinañ la gaañ nga baale ñu tooñ la nga baale ñu dugal la nga mer mais aussi da nga war a wàcc parce que xam ne foo rek a tax gars yi wut non foo kese la parce que ñun moom xam nañ loolu xam ngeen lan moo tax ñu gañe leen waaw ñàkk da engagement rek parce que ñun dañuy football ba pare di monter na bloc mais bu ñu pertee ñun duñu wàccandoo. mais est-ce que aussi attaque bi nga xamante ni ñoo leen attaqué parce que c'est des grands joueurs rek presque ñoo leen doon attaqué ah. waaw ci mel ni Flo ci mel ni Mbaye Salam ak waa ji nekk daara sëñ Bi bu comment il s'appelle encore. waaw Mama est-ce que attaque boobu aussi moo dis quoi. waaw parce que grand yi ñoom esprit la ñu footballé quoi voilà ñu gagné ñu rek. mais yow yaa créé initiative bu lan moo inspiration tournoi bi fan la jógee. ci booy yi xale yu Kondiaka ñun ñoo toog koñ ba toog xalaat ay ngañ ay Badzo ay Marafay ma Abdou Samarak ñun ñoo toog xalaat loolu ni war nañoo delloo njukkal Cheikh Niang Mori ak yeneen grand yi nga xamante ni jaar nañ Kondiaka ak boo yoo xamante ni jaar nañ Kondiaka génn nañ àdduna su mel ni ay Papa Touré ay Wëcc ay Ngor Bitey Cheikh Niang Mori ñun nañ leen delloo njukkal ñoom ñëpp après final ba la ñuy xam lan mooy kii wax naa tournoi bi waaw lan mooy njariñu tournoi bi merci. ñu ngi lay sant baax di la gërëm. nga gis ASC Yaakaar di Kondiaka nga gis geste bu rafet bi ñu def di fàttali ko suñu grand suñu icône koo xamante ni vraiment lu ne def na ko ci sport Tivaouane muy Cheikh Niang Mori tey ji nga ànd ak grand pape
ànd ak soxnaam ak ki nga xamante ni mooy Abdou monsieur Ba ñu ñëw fii tey yan baat kàddu nga ñuy wax ci Cheikh Niang Mori. bon lu jafe mais ni ma ko mën a résumer mooy Cheikh Niang Mori c'est la seule personne à Kondiak de traverser toutes les générations. C'est un homme multigénérationnel. De Aska à Kondiak à Yakar, Cheikh Niang était là, au devant de la scène. Mustarax dara ku ko gën a gëm Kondiak dañuy wax patriotisme te loolu laa bëgg à travers ce tournoi là xale yi jàng loolu le civisme et le patriotisme. Cheikh Niang Mori suñu nijaay la kii nii suñu nijaay la. C'est un passionné du sport, mais c'est un homme très discipliné. Et c'est cette discipline-là, man ma ñëw fii mais man j'avais dit que dootuma demee ci nawetaan parce que lu indiscipline bokk ma ci ñun waa xadara Seydi Hadji Malick ci première ba ci le dernier nous devons rendre hommage à Cheikh Niang Mori. Il le mérite et je félicite les organisateurs de ce tournoi-là. nag toog ak Pape Niang nag di rakk ci Cheikh Niang ñu bokk nday ak baay muy tournoi bi nga xamante ni moom la waa ASC Yaakaar Kondiak di defal grand Cheikh Niang Mori ñu toog ak frère am tey mu ñëw teew ci li nga xamante ni mooy final bi du ñàkk ñu laaj ko ay réaction yi nga xamante ni moom la xam ci li nga xamante ni moom la ñu tuddee nga xam mooy final bi. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen masawu coono di leen baalu àq di am li ci waxalaat du bari ndax Cheikh Niang ñëpp ko xam te ñëpp xam nañ li mu def ci Kondiak surtout rawatina sport bi aussi mu nekkoon grand boo xamante ni man dama naan du sama grand rek du sama grand frère bokk ñu ndey ak baay kese mais dama ko defoon sama kilifa mu nekk sama lépp ma gisee tamit waa Kondiak jël initiative bu mel nii ni dañ koy màggal di ko fàttali ko di ko tuddee benn tournoi dama ci am contentement di ci am sawarte lool pour bokk ko ñëpp participer ci événement bi nga xam ne moom lañ ko déjee quoi mais aussi xanaa leen mooy suñu sañoon ba léegi moom mu nekk ak ñun nag di dund ak ñun ci kàttan yàlla quoi léegi regret bi ñu ci am laal mooy li mu teel a làqu laal regret boobu rek lañ ci am quoi